salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Caaroy Info TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waaye aussi di leen jox ku nekk seen wàccuwaay di leen dalal ak jàmm ci seen beneen numéro jotaay koor comme ni ñu koy defee saa su ne jotaay koor nekk émission boo xamante ni à chaque fois dañ siy invité ab ndaw boo xamante ni rek dañuy bokk ak moom plateau bi su ko defee rek ñu daal di def ay zikr daat koy bégalee bu baax a baax suñu mbokk internet yi jamono ji nag yéen a ngi ñuy suivre en direct ci fi nga xam ne moo di suñu page Facebook Caaroy Info TV. su ko si kanamee tuuti nag di ngeen am lii di émission bi ci fi nga xam ne moo di suñu chaîne YouTube Caaroy Info TV ci noonu rek mbokk internet yi képp koo xamante ni bëgg nga ñu invité la fii suñu plateau jotaay koor mun ngeen ñu woo ci 77 036 06 74 77 036 06 74 wala ngeen woo ñu si 33 834 30 36 33 834 30 36 su ko defee rek bile émission ñu ngi ci ànd ak ki nga xam ne moo di Mansour borom troisième nekk partenaire numéro 1 bu Caaroy Info TV moom moo ñuy sax gunge ci bile émission ci noonu rek ma daal di bàyyi rek suñu invité di wuyoo si turu Sayer Diop daal di nuyoo rek mën a présenté wu daal di nuyu mbokk internet yu Caaroy Info TV Sayer nuyu naa la. waaw maa ngi lay fay soxna Zeyda ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax di nuyu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan di ziara mbokk taalib yëpp. di ziara suñ sëriñ di suñ xalifa Maay Ibrahim Niass di ziara imam Cheikh Tidiane Cissé ñu ngi koy ziara bu baax di ziara umu islam bi yëpp di rawatina ñi nuy seetaan ñu ngi leen di ndokkeel bu baax di leen ziara di am kontaan lool ci invité bi ngeen ñu invité di ziara ñëpp daal baawuñ kenn rawatina waa Fuuta ñi niy seetaan ñi ngi ziar ñëpp ak waa Caaroy ku ci mel ni suñu imam Moustapha Guèye ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ak mboolem imam yëpp ñu ngi leen di ziara di leen wax ne yal na yàlla defal ñu jàmm ci koor gi lépp luñ ci woor rek yal na ko yàlla nangu yal na yàlla defal ñu jàmm zahiran wa batinan Zeyda allahuma amin yal na yàlla nangu ñaan macha allah yow tamit ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax waaye du nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo di équipe bi nga xam ne moom nga àndal ci li nga xam ne moo di jotaay bi ci noonu rek dañuy daal di rek wéyal li nga xam ne moo di waxtaan bi tey jii pour ñi nga xam ne xamuñu la su ma lay laaj kan mooy Sayer Diop ana lan nga may tontu. waaw Zeyda ñu ngi lay ndokkeel bu baax beneen yoon waaw Sayer Diop mi ngi dëkk Fuuta di ko ni wax yaa Xadi Congaan mooy yaayam papaam mi ngi tudd Mamadou Diop waaw mu dëkk Fuuta fi ñuy wax Seedu Sebbe ci région de Matam foofu la Sayer Diop jógee waaw mu ñëw fii Dakar pour liggéey si ak sakku si xam-xam waaw Zeyda macha allah. macha allah tey macha allah ci li nga xam ne moom lañ lay invité mu di zikr bi nga xam ne moom ngay def nga nekk taalibeem Mame Baye Niass tamit mun nañ la laaj zikr bi ana lan moo tax nga dugg ci wala tey ba nga ci duggee léegi yàgg na yàggul Sayer. waaw di wax ne zikr bi li tax ma dugg ci mooy mbëggeel moo tax ma dugg ci zikr bi waane du mbirul nafsu ak jaamu ci yàlla moo tax ma dugg ci parce que li nga xam ne tey Cheikh Ibrahim moo ñu ko jagleel loolu mbégte bu rëy la parce que Baye dafa ñëw bëgg yontu yàlla sallallahu alayhi wa sallam waaw waxul loolu mu indaale ak tudd yàlla bu wér nga xam ne tey fépp waa kër Cheikh Ibrahim fu ñu waxee buñ tuddee yàlla rek amal na donte boo nekku taalibi Cheikh Ibrahim sax di nga am loo yëg parce que loolu jagleel bu ko yàlla jagleel Cheikh l'Islam Alhaji Ibrahima Niass waaw ñu ci ndokkeel ci loolu bu baax di ci jaarale suñ zakir boobu di Cheikh Ahmadou Ndaw nga xam ne tey référence la ci pays bi moom moo ñu def li ñu def tey parce que moom ci keppaaram ni ñuy noyee ni ñuy defee lépp tey buñ yëgsee fii yëpp amal na yàlla ak moom la waaw ñu ngi koy ndokkeel bu baax moom Cheikh Ahmadou Ndaw ak waa daayira Ahlulaay yëpp waaw ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax waaw tudd yàlla moom yàlla fa ko def ma bëgg ko waaw bëgg ko lool te di ci jaamu yàlla te yàlla rek tax waaw loolu moo waral tudd yàlla bi. ñaata temps nga ci def yàgg nga ci. waaw boo xoolee depuis 2014
waaw ay doon zikarantu noonu xam nga lu nekk rek commencement bi dina xaw a métti kay zikarantu noonu xam nga lu nekk rek di zikarantu ci la ma mbëggeel bi tabee waaw ci la ko bëggee ma xam ne nag sama waa dëkk au moins bu gàmmu jotee wala conférence danañ ñëw woo ak sama benn mbokk Zakir ku ñuy wax Babacar Sylla maa ngi koy nuyaale bu baax a baax waaw Zakir la Kabir la waaw ñooñu ñun ñoo daan ànd di tudd yàlla waaw waa Fuuta yëpp xam ñu macha allah léegi nag loolu ñu xam ne ni ma xam ne ne loolu noonu liggéey la kon ci laa jëlee décision na ma ne foog ma nekk Zakir gëstu parce que lii mbégte la waaw fu ñuy wax ne kër dëkk Madaadu Jatara waaw nga fay tuddee yàlla nga nekk fa Zakir nekk fa sas loolu sant yàlla la waaw di ziyaare waale waa Fuuta bu baax waa axlu Medina waa kër Baay Jatara ñëpp maa ngi leen di ndokkee maa ngi leen ziyaare bu baax a baax a baax a baax waaw loolu waraloon jën macha allah di ziyaar waa Fuuta bu baax a baax ci noonu rek dañ lay daal di bàyyi rek nga daal di ubbi jotaay bi ñu xool rek Serigne Sayer Diop lan la andil mbokk internet yi ma bàyyi la nga daal di leen di bégal rek daal di ñëwaat ci plateau bi incha allah. إن قدم الأنبياء فاق أرزاق الأنبياء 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 بار سرنا وسناء شمس رشد واقتداء إن قدم الأنبياء فاق أرزاق الأنبياء دائما فيك ودادي وذكاري وفنائي هام قلبي تعالى وجهي وسفيري وبكائي إن قدم الأنبياء وعنيني واختراقي في سبائي ومشائي أنبيائي فاق أرزاق بين سارني طيف قيال من حبيبي عين آي هل في قلبي مكانا مستهيلا لسوائي طول من دون مقامي وعياتي من دمائي ينقضيها مسوائي ووهمي سسبائي كان فقما ومهيبا ومنيئا ساسفائي لا ترى ثبل مقفى فهو سهن قبل رأي مدعو سلوراء قربتي باين ورائي نعمه عبدا تزمى فله سير ولائي سوفة الحق حبيب لا كنزي وقنائي حاصلي في أراه في الجنون الذقائي فاستقالي باستياقي في فوزي واقتدائي دامني من لا مسيقا أم من حاي وبائي قد تصلى بعد سيبي الوهلم والنوائي
رصدا ولا إني طول داري في العماء سوف أبنى وقرامي بالمفدى سبقاي توقاني وهيامي بهجتي وبهائي سغلو الحب عسير كتمه هند الملاي قلة من سن ملا منا فسر منها بالجفاء زول آلي حبي آلا من وصالي وعلائي زان القلب جهرا نحو الخير أنبياء قدوتي ثم روائي في العبيب وصفائي سغلتي تو لعياتي في سبائي ومسائي وصلاة وسلام نوة سليبادي وعلى آل وصحبه ومحبي سنتمائي مدة الملك دواما لا ترى ذات الأنبياء إن قتم الأنبياء فاق أرزاء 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 الأنبياء لا إله إلا الله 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 أني أنصو هادي عبد الحمى والكرباء وأفتت في سكورا وسوق والهبا وإن رسول الله أرسي وراءتي وريحني ورياني مدى أغرق الوجبا محمد محمود وأحمد عامد عليه صلاة
ما التهر القلب قربات رزقي هو مقدم فدب بالحي يارها قلوى اللب يحمدني ذكرا تورا وطارة يمردني دعوان من حبا لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ولطف ولا هون ونور ولا نار وروح ولا جسم تجلى لي المحبوب حقا وقال لي أبرهام عبد ذاتي ودقلي أدرتي إذا نهر المنى من بصي نصرة سواء علينا ما نموت ولا نيا لا إله إلا الله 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 برهام لا إله إلا الله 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 تي الله لا إله إلا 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 الله قدو لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله قطب لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله macha allah yal na yàlla wéral baat bi di daal di nuyu rek bu baax a baax ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi ñu daal di suivre rek ci fi nga xam ne moo di suñu page Facebook di thiaroyeinfo.net en direct ku ci mel ni rek Papa Tall Ahmed Ndiaye moom sax ma nga naan macha allah Aminata Thior Babou ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Oumar Gueye waaye tamit ki nga xam ne moo di Moussa Kane ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Mouhamed Diop moom tamit mi ngi teewlu li nga xam ne moo di émission bi Moussa Kane moom mi ngi naan fier de toi mon frère yal na yàlla wéral baat bi allahumma amin di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne moo di Ousmane Ndiaye macha allah maa ngi delloo ziar bu baax a baax Ousmane Ndiaye nekk sama nijaay moom tamit mi ngi daal di rek teewlu li nga xam ne moo di émission bi ci noonu rek di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne moo di Ibou Gueye moom tamit mi ngi suivre bu baax a baax li nga xam ne moo di émission bi di fàttali rek émission bi macha allah mu di seen émission jotaayu koor nga xam ne rek dañuy def li nga xam ne moo di zikr bi waaye tamit bi lee mbir dafa nekk loo xamante ni rek moog waxtaan bi ñoo ànd bu baax a baax Serigne Sayer Diop ci noonu rek ñu daal di wëyal li nga xam ne moo di waxtaan bi sànq maa ngi la ko doon laaj ñaata temps nga def ci zikr bi macha allah moom nekk loo xamante ni yàgg nga ci trop tey jii su ma doon laaj ba xam zikr bi dafa am beneen métier boo xamante ni daf la fekk nga koy def am na wala amul. waaw Zeyda ñu ngi lay ndokkeelaat bu baax a baax a baax a baax a baax di wax ni ñu ngi am kontaan lool ci beneen yoon waaw Zayer moom waa am na ko parce que daa fekkoon mu doon def tailleur waaw ak yeneen business yi nga xam ne mu ngi ko doon def waaw li doon booleeg zikar bi waaw. d'accord tey jii ñaari liggéey yooyu nan nga koy cumuler nan nga koy boolewee. waaw lu nekk rek ku nekk am boo xamee boo mënee gérer sa emploi temps rek amal na doo sonn parce que des fois am ñu si bëri tey li leen sonal mooy mënuñoo organiser seen emploi temps te tey boo organiser sa emploi temps rek amal na di nga xaw a di nga mën lu bëri te dara du la sonal te li nga bëgg danga ko am te ñuy wax ne ndaw moom ci ni mu nekkee ndaw la war a wut lépp balaa mag ñëw waaw loolu moo tax ñu war a ñu bëgg profité di soññ suñ bopp di soññ ak suñuy morom yëpp waaw pour ñu góorgóorlu ku nekk ci li muy yëngu rek na ci jàpp góorgóorlu ci xam ne ndaw moom ndaw rek nga mën a doon ci ndaw nga mën a amee lépp waaw boo passé ndaw moom dootoo mën a di yeneen bu demee ba nekk mag c'est trop tard waaw
ci noonu rek tey jii est-ce que mun nañ xam yan événement la ñuy gën a di woo ki nga xam ne moo di Saer Diop. waaw événement yi nii woo moom bëri na parce que tey comme ni ma ko waxee sànq am na benn zakir bu may àndal ku ñuy wax Ahmadou Ndaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax benn yoon lu ci ëpp maa ngi moom ñooy ànd ak parce que dañoo def benn groupe ba nga xam ne mooy Ahlulaay Zikar waaw ci foofu lañ jógee ñoom ay ndaw rek ni ñuy jàngal Zikar waaw ci ñii sax ci lañ jógee maa ngi leen di nuyu bu baax di jégalu ci li ma leen nuyul bu baax a baax ci ñi ma àndal maa ngi leen di ziar bu baax waaw ku ci mel ni Adama ak kii Awa Seyda Awa ak Mouhamed Ngatte di journaliste bu mag moom tim waaw mu jàppale ma ci jataay bi kii ak Maguette moom tim maa ngi koy ziar bu baax ak Mouhamed Diop di sama mag di sama lépp waaw mu ànd ak ñun dooleel ñu ci émission bi macha allah ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax di leen masaw coono macha allah comme noonu la fa demee damay ànd ak moom di Cheikh Ahmadou Ndaw waaw di ànd ak moom ay événement yu bëri des fois dañuy fekk Fuuta sax ci événement yu bëri ma ànd ak moom ak Babacar Sylla mi ma lay wax noonu waaw ñu nekk ay zikarkat yi nga xam ne ràññee nañu ci faydu bi macha allah waaw macha allah Seyda d'accord ràññee nañ leen bu baax a baax mu nekk loo xamante ni lu am solo la tey jii li nga xam ne moo di zikr nekk na loo xamante ni macha allah am na benn niveau boo xamante ni xëy na ay at ci ginnaaw yegg fa woon ba tax na sax ñi nga xam ne ñoo di xew da ngay gis kuy tudd wala kuy ngénte wala sax kuy mariage dañuy préférer di leen woo pour ngeen di dem di zikr leen Serigne Saer Diop est-ce que di nga dem ci genre événement yooyu. waaw lu nekk rek ndigal la parce que tey dara bu la taxee jóg nga am ko ànd ak te mu nekk sa kilifa amal na bu la joxoon ndigal waroo faa dem te ñun ay ndaw lañ waaw defar moo ñu tax a jóg ak nekk ci nga xam ne suñ mag ñi foofu lañ nekkoon parce que suñ mag ñi am na ñu doon ànd ak ndigal niñ daan doxee kon nag tey ñun bu demee ba am kuñ ànd ak jël suñ lépp suñ temps jox ko di ànd ak moom bu ñu waxee defal fii rek ñun gërëm nañ bu ñu teree ñu bàyyi parce que ci ndigal ni ñuy xaar d'accord waaw macha allah donc même bu ñu leen invité ay li nga xam ne moo di ay cérémonie da ngeen di wut ndigal ba pare doog a dem macha allah d'accord ci noonu ba tey rek ñuy desandi ba tey suñu émission jotaay koor xëy na am na ñoo xamante ni dañ ko def li nga métier la sax parce que lépp loo xamante ni xëy na yaa ngi koy def mu am ab ñaq boo xamante ni ñu ngi la ko si jox donc métier la tey ji métier bi ngeen nekk nii di def est-ce que ñu bëri xam nañ valeur métier bi. waaw damay jàpp ne man moom sama ci man sama bopp laa xamal parce que tey am na ñu ko jàppee métier am na ñi nga xam ne dañ ci boole leneen waaw am na ñi nga xam ne moom métier nañ ko jàppee waaw am ñi nga xam ne moom dañ koy ñëwee pour mbubboo ko noonu te loolu moom damaa jàpp ne amul sens nit moom buñ demee ba nga sol mbubu ba nga ne yow tudd ko te yàlla kon li la war rek mooy nga war a góorgóorlu xamal ne ay mindeef nga war a tuddul yàlla dégg ñu lay woo ngay lekk seen xaalis te loolu rek amal na àq la ngay tuddul yàlla ngay demal nit te gëmoo li ngay def loolu doomu aadama bu nekk war na ko moytu surtout tudd ko te yàlla waaw te tudd ko te yàlla moom boo ko gëmee rek amal na di nga dem dina la dégg kowe sa njort macha allah waaw macha allah tey jii est-ce que mun nañ xam li nga xam ne moo di zikr bi nga xam ne moom ngeen di def ba xam def ngeen ci ay single def ngeen ci ay vidéo wala sax li nga xam ne moo di ay album ndax def ngeen ko ci Saer. waaw macha allah loolu moom lu rafet la parce que tey ñi ànd ak noonu di Cheikh Ahmadou Ndaw def nañ ci ay vidéo yu bëri waaw te moom jàmbaar la ci pays Cheikh Ibrahima vidéo yi nga xam ne dafay jàll ci télé yeeg ci site internet waaw si loolu def na ko yu bëri waaw def na ci yu bëri yoo nga xam ne tey day jàngale ndaw yi fawdi yi waaw ndaw yi ak jullit ñëpp waaw képp ku ko seetaan di nga xam ne kii ku bëgg Maolana Cheikh Ibrahima la ku jeex ci Baay la nga xam ne day liggéeyal Baay waaw képp ku ko xool rek di nga xam ne kii nii moom foowut ci faydu Cheikh Ibrahima bi macha allah waaw def na ci ay vidéo waaw mu ngi jàll ci net bi mu ngi jàll fu nekk waaw gars yi ñu ngi koy suivre macha allah waa mbaar mi dafa mel ni ñoom jamono ji ñu ngi lay suivre di la waaw teewlu maa ngi jégalu ci loolu moom ci fàtte naa xel day fatu
maa ngi ziare waa mbaar mi moom tim ñoom dafa mel ni sax ñoom ñoo jàpp ci émission waaw ñoo jàpp ci émission macha allah maa ngi leen di ziar bu baax waaw maa ngi leen ci ndokkeel ci li mu fàttali loolu macha allah di ziar waa mbaar mi bu baax a baax a baax ku ci mel ni Seydou Dia ak Moussa ñoom As ñoom Moussa Kane ñoom ñëpp ñoom Yaay Ndiko ñoom ñëpp daal ziar naa leen waaw képp ku nekk ci koñ bi rek waa Caaroy ñëpp maa ngi leen di ziar waaw rawatina waa mbaar mi nag maa ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm di wax ne di am kontaan lool ci ñoom bu baax a baax a baax. d'accord di am kontaan ci ñoom bu baax a baax mbokk internet yi jamono ji yéen yi ñuy suivre yéen a ngi seetaan seen émission Jotaayu Koor mu nekk émission boo xamante ni da ngeen koy am du lundi au vendredi fii ci Caaroy Info TV bu 16h jotee jàpp 17h ci noonu rek képp koo xamante ni bëgg nga ñu invité la sax suñu émission mun ngeen ñu woo ci 77 036 06 74 77 036 06 74 wala ngeen woon ñu ci 33 834 30 36 33 834 30 36 su ko defee rek dañuy daal di rek wëyal li nga xam ne moo di émission bi di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre jamono ji ci suñu page Facebook Caaroy Info TV en direct ku ci mel ni Ibou Gaye moom mi ngi naan Caaroy Info TV ca kaw ca kanam di ko jaajëfal bu baax a baax moom Ibou waaye aussi jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne moo di Amadou Nia Diallo moom mi nga xam ne nag moo jiite ndaw yi nga xam ne ñoo fare ci Jidda Caaroy kaw ci parti réew mi di ko jaajëfal bu baax a baax Cheyda Astou Barham Mbodj moom tamit mi ngi naan macha allah Baye Sayer moom tamit mi ngi ñuy suivre je pense bien depuis Arabie Saoudite moom mi ngi naan macha allah Serigne Sayer ku baax la am yëg ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax Moussa Bougnan moom tamit mi ngi suivre jamono ji li nga xam ne moo di émission bi waaye Sayer mi ngi lay laaj ba xam waa mbaar mi may nañ la jasneer waaw ñu ngi koy waaj ñu ngi lay waaj a may jasneer ñu ngi koy waajal bu baax a baax ñu ngi koy waaj a may jasneer may nañ la ko waaw may nañ la ko loolu lañ wax nee nañ waa mbaar mi may nañ la jasneer xam naa ni jasneer bi moom bu dee 6 la da ngay jël 3 yi rek ma jël 3 yi waaw ñu maa fa ko de incha allah di leen jaajëfal bu baax a baax waa mbaar mi ku ci mel ni Moussa Kane moom tamit mi ngi daal di safoo rek li nga xam ne moo di émission bi di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal tamit Seydou Dia moom mi nga xam ne moo jàpp ci émission bi ba mu yemb je pense que depuis une semaine mi ngi ma topp naan ma Amina invité ma Sayer macha allah ñoom tamit ñu nekk ñoo xamante ne ay fidèle internet lañ di leen jaajëfal bu baax a baax ndax safoo gi ñuy safoo fi nga xam ne moo di Caaroy Info TV su ko defee rek mbokk internet yi dama leen di daal di bàyyee waatal rek ki nga xam ne moo di Sayer Diop mu maye laatal ma rek samay mbokk internet yi benn zik rek ñu daal di ñëwaat ci plateau bi incha allah. لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا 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 إلا الله لا إله برحم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله برحم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله برحم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله برحم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله برحم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله بايو مامباي لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله برهما لا إله إلا الله لا إله إلا الله برهما لا إله إلا الله لا إله إلا الله بايو مامباي لا إله إلا الله لا إله إلا الله بايو مامباي لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله إلا الله ألوف الخلق مالوف صفي الله إبراهيم إلا الله مامباي لا أنت الحس من كل ما في القوس برهام إلا الله إلا الله سكور القالس الآمال والأكوان برهام إلا الله هامبا يليل الجنب لا فظل قليس القلب برهام لا مامبا قصو من سجاياك إياس الخلق برهام إلا الله مامبا إمام الأولياء كل بياس الوقت برهام إلا الله إلا الله بروس الحق وتحقيق والعرفان برهام بايو مامبا رميت القس لديني ليال القسط برهام إلا الله إلا الله جزاك الله شرنو ألسان قديم سيق برهام إلا الله مامبا جزاك الله هبرا فالي قديم سيق برهام إلا الله مامبا جزاك الله باي مالي شام قديم سيق برهام إلا الله مامبا جزاك الله باي مامور هيسا قديم شيخ برهام إلا الله مامبا جزاك الله إبو جوفلا قديم شيخ برهام بايو مامبا جزاك الله عمر توري قديم شيخ برهام إلا الله مامبا جزاك الله باي أحمد خديم شيخ برهام إلا الله لا مامبا جزاك الله باي جاتارا خديم شيخ برهام بايو مامبا جزاك الله باي جاتارا خديم شيخ برهام إلا الله مامبا جزاك الله باي أبوسي قديم شيخ برهام بايو مامبا جزاك الله عثمان شونغان قديم شيخ برهام إلا الله مامبا جزاك الله حالي شونغان قديم شيخ برهام بايو مامبا جزاك الله باي سامبا باي قديم شيخ برهام إلا الله مامبا جزاك الله باي مختار سو خديم شيخ برهام إلا الله مامبا وصلى الله ما دام وصلى الله ما دام وصلى الله ما دام مامبا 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 وصلى الله ما دام صفاتي ساتي باي برهما باي صفاتي ساتي باي برهما
Baay Barhama Baay Barhama Baay Ñas Barhama Baay Barhama ma Baay Ñas Barhama Baay Barhama ma Baay Barhama jar ngay way ba dee Baay Barhama jar ngay way ba dee ñun sunu góor gi jar ngay way ba dee yaa jubal ndaw ñi dañ lay way ba dee yaa indi faydu dañ lay way ba dee yaa jubal ndaw ñi dañ lay way ba dee baayo maam baay baayo maam baay bakaleen ko maam baay ma bakaleen ko maam baay ma bakaleen ko maam baay moo indi faydo maam baay mooy xamle yàlla maam baay moo indi faydo maam baay mooy xamle yàlla maam baay bakaleen ko maam baay ding leen ko maam baay Barhama maam baay Barhama maam baay Baay Barhama Baay Barhama Baay Barhama Baay Barhama Baay mooy qutbu Baay mooy qawsu romb na qutbu Baay mooy qawsu Tijaan la Baay Tijaan la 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 la ilaha illallah Allah la ilaha illallah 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 uluful khalqi malufu safiyullah Barhama la antal his min kulli maw fil qawsi Barhama la ilaha illallah Allah la ilaha illallah ramaytal qist li dini ليالي القسط برهما أقصت اللب من لبي ليالي اللب برهما لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله جاي باي الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله صدر صبرام يعدي باب الكنز الأعظم سيدي برهما texe ñeel nañu ñun mi ndee fi soppu baraam
ñun ñooy dëkke xela yiina Seydi Barahamaay xaw ca digga manding mardob la nga di sentu de ki la may ndox mooy sa sewetaas Baay Barahamaay yéeg ci kaw garab ba yéeg ca xob ya ba bi ku jëm suuf yan na xul bu yem ñu loola Seydi Barahamaay zakku leen bur bi leen poosal masiñ ngeen do dox sakum nen du taxaw gëm leen Baay Barahamaay nen buy jar junne tuj ba duñ ko xayma gaañi sikar leen jëmmi arif mbiram day foor Baay Barahamaay doomab xolam bu ko lëg-lekkee bubu yàlla cooy la bàyyi lig ñu jagleel duulul jëf Seydi Barahamaay maa ji Saynabu yaaram bi arif bi yaa foor taxawu nga min ka suñ baay Seydi Barahamaay mani ku bañ baay ñes mani ku bañ baay duma la nuyu duma la jox loxo yooma yuba soona yal na buñ fa daje kuy bañ Seydi Barahamaay bu juuf ne buñ fa daje kon ma tampon ka bum daanu jaaxaan Ibrahima Diouf sip na kuy bañ Seydi Barahamaay halim la habit la harif la Barahama ko seede yal na yàlla jokku ngërëmal Seydi Barahamaay macha allah yal na yàlla wéral baat bi bu baax a baax macha allah li nga xam ne moo di zikri yi neex na lool macha allah di ko may rek képp koo xamante ni taalibe Baay Ñas nga ku ci mel ni Awa Sow yaayu Barham maa la koy may depuis fi nga xam ne moo di Caaroy Azur awa may naa la ko bu baax a baax waaye aussi di ko may bu baax a baax ki nga xam ne moo di Mami Zahra ñu naan ko Mami bu Baay moom tamit maa ngi koy may bu baax a baax li nga xam ne moo di zikri moom tamit dafa bëgg ki nga xam ne moo di Mam Baye ba mu jeex tàkk amu ci sago ci noonu rek ma koy may bu baax a baax koo xamante ni jarbaat la ci man nekk depuis Saint-Louis ñu koy wax F Ngom maa ngi la koy may bu baax a baax macha allah moom tamit dafa bëgg ki nga xam ne moo di Baye Niass ba mu jeex tàkk di ko may bu baax a baax ki nga xam ne aussi moo di Petit Ndiaye moom tamit taalibe Baye la maa ngi ko koy may moom tamit depuis Thiaroye Azur waaye aussi di ko may ki nga xam ne moo di Amadou Ñing tamit bokk ci kër gi nekk suñu rédacteur en chef moom tamit macha allah taalibe Baay la maa ngi koy may rek képp koo xamante ni da nga nekk soppe yi Mame Baye Niass macha allah zikri yi neex na lool macha allah yal na yàlla wéral baat bi waaye tamit yàlla gën a dëgëral li nga xam ne moo di ànd bi ci noonu rek mu mel ni sax li ñu cëralee ci ay waxtu bareetul 10 minutes rek moo ñu dese damay daal di rek ñëwaat rek si mbokk internet yi ku ci mel ni rek Seyda Assou Barham Mbodj moom ma nga depuis fi nga xam ne moo di Mauritanie moom tamit mi ngi suivre émission bi bu baax a baax waaye tamit ki nga xam ne moo di Sayer Diop mi ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax Ibou Gueye moom tamit nuyu nañu ñu ngi koy fay bu baax a baax Ibou yaa ngi ci biir di la jaajëfal bu baax a baax Seydou Dia Thiaroye Info amuñu morom yow tamit kenn du yow di la jaajëfal bu baax a baax waaye aussi di jaajëfal bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi doon suivre li nga xam ne moo di émission bi ñu daal di rek yeggali waxtaan bi tuuti balaa rek ñu daal di rek yëkkati li nga xam ne moo di jotaay bi ma daal di rek ñëwaat ci yow Sayer mu mel ne rek sànq maa ngi la doon laaj xam li nga xam ne moo di ay album wala sax ay li nga xam ne moo di ay clip ak yu ni mel defagoo leen ko mais am na koo ma doon wax ni macha allah moom def na ay album yoo xamante ne ñu ngi koy diffuser ñu ngi koy seetaan tey jii su ma la laajee lan mooy projet yi macha allah loo xamante ni mi ngi ci kanam. waaw Zeyda ñu ngi ziaraat beneen yoon bu baax di ndokkeel ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ni seetaan ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. di ziarale waa soppe Baye Ndiaga Zakir ñoom ñëpp maa leen ziara waaw kull ka nga xam ne fans la rek ñu ngi koy ziara bu baax di ko ñaanal jàmm waaw projet yi mooy lenn rek la mooy gën a góorgóorlu gën a yokkaat suñ yitte pour taalibi Baye yëpp mën a barkeelu mën a xam kan mooy Cheikh Ibrahim waaw parce que Baye dafa waxoon ne parce que Baye daa bind ay wëyam ba fi mooy yin doon wëy sànq waaw léegi yooyu noonu kon kullu koy zikarkat rek war nga ko jàng waaw pour tasaare ku ci addina bi parce que Baye loolu moo doon yitteem pour xamal jaami ku réer mu xamal la waaw loolu moo doon yitteem
kon nag képp kuy zakir rek war nga jàng wuy Cheikh Ibrahima yi pour gars yi mën ci barkeelu mën ci góorgóorlu daal pour dégg li nga xam ne tey suñ mag yi baax yi bind nañ ko waaw li nekk suñ projet loolu rek la mooy pour dimbale taalibi bàyyi pour ñu xam kan mooy Cheikh Ibrahim waaw looluy projet yi waaw d'accord tey jii est-ce que mus ngeen def tournée sur le plan international waaw pour tourner waaw parce que waaw loolu am na parce que dañuy tourner li ñuy tourner lu bëri la fan ak fan ngeen demagum bëri na parce que ay nga koy waxee ay ñoom day defa ay Fuuta ay te bu demee Fuuta buñ demee Fuuta amal na duñ fa gaaw a génn dinañ fa tourner waaw parce que ñi si bëri tey ñuy soxla ay jataay yu bëri ak biir Dakar yi nga xam ne tey ay kar lu ci ëpp Kër Massar wala ay Pikine yooyu yëpp ñu si bëri ñuy tourner Fuuta daal la ci ëpp daal mooy tournée yi d'accord tey bu weesoo Fuuta bu weesoo Dakar waaye aussi bu weesoo Sénégal est-ce que mus ngeen génn dem ci beneen dëkk bu dul Sénégal waaw moom daal génn na parce que des fois man daf ñu fii bàyyi moom mu dem kii quoi daal di dem voyage daal di dem waaw d'accord te loolu moom te zikri moo koy yóbbu voilà d'accord mu nekk loo xamante ni lu am solo la di la jaajëfal bu baax a baax lan mooy dernier kàddu gi waaw dernier kàddu mooy maa ngi santaat sama soppe yi ñëpp maa ngi leen di sant bu baax rawatina waa mbaar mi maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax waaw su ma limee damay juum su ma waxee Seydou ak maire Ndiko ziyaara naa ñëpp di ziyaara waa Fuuta bu baax a baax a baax waaw parce que ñooñu suñuy référence parce que tey ñooñu ku ci mel ni Baye Samba Cheikh Abou Cissé ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaara sama sëriñ di Baye Mokhtar Sow ki nga xam ne tey moo def ci man la nga xam ne tey lu yéeme la waaw maa ngi koy ziyaara maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér-gi-yaram di ziyaara waa Thiarène di ziyaara waa Seedu yëpp waaw di leen ndokkeel bu baax a baax a baax di ziyaara sama yaay ak suma pap maa ngi leen di ñaanal bu baax gudd fan ak wér di ziyaara samay mag ak samay rakk yëpp waaw ku ci mel ni Cheikh Tidiane moom day yëngu ci Touba Info ñu ngi koy ndokkeel bu baax di koy wax ne ci kaw ci kanam ñu ngi lay ñaanal bu baax ci barke Cheikh Ibrahim di ziyaara sama soppi yëpp waaw bépp groupe ba ma bokk rek maa ngi koy te ñu ngi ñuy seetaan rek maa ngi leen di ziyaara ñoom Zeyda Awa ñoom Zeyda Mariama ci Ndar ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaara Baye Ndiaga Zakir ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax ñoom Ñas Kan Massar ñëpp daal ñoom kii Baye Moussa Diakhaté ñoom ñëpp maa ngi leen di ziyaara waaw di ziyaara ñëpp daal bawuma kenn képp kuy taalib Cheikh Ibrahim képp kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah maa ngi lay ziyaara di la ndokkeel di ziyaara waa Mauritanie yëpp bawuñ kenn ba ci waa France Baram Ndaw ñoom ñëpp ñoom Amad Sine ñoom ñëpp ñu ngi seetaan ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax di leen wax ne ci kaw ci kanam ñu ngi ndokkeel ñëpp ñi ma ànd ak nii maa ngi leen di ziyaara bu baax ñoom te maa ngi leen di wax ne kontaan naa lool ci ànd bin ànd bàyyi nañ seen yitte ñëw teewal ma maa ngi leen ci ñaanal bu baax ku nekk moo xam ne bëgg ci xolam yal na ko yàlla defaral ci barke Cheikh Ibrahim ci barke weeru sell bi ci barke weer wi nga xam ne mooy weeru ngëneel waaw ñu ngi ci ñaan ndokkeel ñëpp yal na yàlla nangul ñu suñ koor nangul ñu suñ jaamu yàlla bépp dog-dog buñ fi def rek yal nañu ko yàlla jéggal yàlla mi nga xam ne tey boo ko tooñee mu baal la waaw ñu ngi ñaan yàlla defal ñu ñëw jàmm defal jàmm Sénégal defal jàmm imam yëpp yàlla may leen tawfiq ak muqaddam yëpp waaw ñu ngi ndokkeel ñëpp nag Zeyda macha allah ñu ngi lay ndokkeel yow tamit waaye rek balaa ñuy yëkkati jotaay bi sànq ci say wax danga ma ni rek ñaari soxna yi ñoom jamono ji dañoo nekk sax ci ab formation laa ko mën a tuddee ndax da nga nekk di leen jàngal li nga xam ne moo di zikr bi nga xam ne macha allah moom ngay def ci en 1 minute rek est-ce que mën nga ma joxal kenn micro bi mu daal di may jàngal rek mën ma dégg. waaw kii ñoo bokk groupe. kii moom suñ koñ leen bokk. waaw ani kii ñoo bokk Ahlulaay Zikar. macha allah moom suñ groupe bi la bokk. kii moom suñ dëkkandoor la. waaw ñu ànd ak Mouhamed mi ñëpp. kan nga may joxal micro yi ci ñaari soxna yi man soxna yi laa bëgg a dégg. waaw soxna yi ñu zikral ma en 1 minute rek. parce que émission bi li ci des bareetul. Allah bismillah.
Allah Allah La ilaha illallah Allah Allah La ilaha illallah Allah La ilaha illallah La ilaha illallah Allah jërëjëf Baay Barhama jërëjëf Baay Barhama La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah jërëjëf Baay Barhama jërëjëf Baay Barhama jërëjëf Baay Barhama La ilaha illallah Seexul Islaam moo waral lii Seexul Islaam moo waral lii La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah macha allah yal na yàlla wéral baat bi waaye tamit yal na yàlla gën a dëgëral li nga xam ni moo di ànd bi mu mel ni rek suñu émission dañ ko fi ndax keppe rek di jaajëfal bu baax a baax mbokk internet yi nga xam ni depuis boobu ba léegi ñu ngi suivre li nga xam ni moo di seen émission jotaayu koor waaye aussi jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ni ñoom ay fidèle internet lañ ku ci mel ni rek Mouhamadou Dam Kane depuis fi nga xam ni moo di Marseille waaye tamit ku ci mel ni ki nga xam ni moo di Malick Sow depuis Richard Toll moom fidèle internet la Mati Diop moom tamit fidèle internet la di ko jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne moo di Cheikh Tidiane Mbaye nekk DRH kër gi jaajëfal bu baax a baax suñu njiit di suñu kilifa Abdou Salam Mbaye moom mi nga xam ni moo jiite li nga xam ni moo di kër gi di ko jaajëfal bu baax a baax jaajëfal bu baax a baax mbokk internet yi nii lañ koy defee saa su ne seen émission jotaay koor di leen jox dig daje ëllëg incha allah même heure ak beneen invité waaye rek di leen fàttali képp koo xamante ni bëgg nga ñu invité la ci suñu émission jotaayu koor mu ngeen ñu woo ci 77 036 06 74 77 036 06 74 wala ngeen woo ñu ci 33 834 30 36 33 834 30 36 su ko defee rek ñu daal leen di dalal fii ci suñu plateau Thiaroye Info TV ci noonu rek may jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne moo di Omar Gueye tey sax moo fare woon ci li nga xam ni moo di xarale gi jaajëfalaat bu baax a baax mbokk internet yi di leen jox dig daje ëllëg incha allah ci beneen numéro seen émission jotaay koor jaajëfal bu baax a baax ki nga xam ne tamit moo ñu doon gunge ci li nga xam ne moo di émission bi di Mansour borom 3e mu nekk fii ci diwaanu Thiaroye waaye aussi di bay waaram bu baax a baax ci li nga xam ne moom lay def mu di wàllu menuiserie métallique képp koo xamante ni rek di nga bëgg mu defaral porte en fer wala sax en aluminium mun nga ko woo ci 77 975 75 95 77 975 75 95 Mansour borom 3e mi ngi fii ci diwaanu Thiaroye boo wàccee rek li nga xam ne moo di pont bi en face Kër Sër yi mun nga ko daal di rek dem seeti dina la defaral lu mucc ayib lu ci mel ni rek salon ak ay chambre à coucher yu mucc ayib mbokk internet yi fii lañ koy yemale ba ëllëg ak jàmm incha allah jaa ngeen jëf